ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba ñuy ñaan yàlla mu nangu ko bu ko nangoo li ci yool mu tasaare ko ci Sénégal tasaare ko ci mboolem réewu jullit yëpp di ñaan it yëngatu yiñ ci yëngatu coono beeg ñam yeeg berndeeg yëpp yal na ko yàlla nangu ci barke bés bu ko defee xam naa man dañ ne woon naa ñëw rek ñaan waaw loolu tax dafa xool a jàpp sax waaye sëñ bàcc daa yónnoon naa ñëw ñaan waaye ndeke nag boobu xam naa ne dafa def yëfu ndox rek xam naa ne ñaar nañ ci faral di bàyyi xel ndax réew mi dafa am fu mu jëm yaakaar naa jëwriñ ju doon waxtaan ci suba am na lum ci laal mooy oustaz bi nekk ci kër sëñ Tuubaa gi waaw la am na lum ci jot a laal mooy fii ci tolluwaay réew mi am na lum ci jot a laal ci suba waxtaan wu yaatu wu am solo mooy jamono bi dafa jëm ci yàqu da ngeen baal ma sax jamono du yàqu waaye nit ñi bokk ñu bari dañoo jëm ci yàqu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne mu ne laa tasubbu dahra fa inna allaha huwa dahr yonent bi ne bu leen xas jamono ndax yàlla ci boppam mooy jamono kon jamono yàquwul waaye nit ñi dund ci jamono ñu ci gën a bari fi mu ne ñu ngi jëm ci yoonu yàqu te Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu li doon mission bi taxoon yàlla indi ko ci kaw suuf mooy defar jaamu yàlla yi ba jëlee leen ci dëng yóbbu leen ci njub jëlee leen ci ñàkk baax yóbbu leen ci baax waaw jëlee leen ci xol bu lëndëm yóbbu leen ci xol bu sell yaakaar naa loolu moo doon mission am ci kaw suuf comme ni mu nekk woon mission ci yenent yi yàlla yónnoon ci kaw suuf ndax al ulama warasatul anbiya ñaar mës naa ko fu wax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu benn mag dafa ma mës a nettali ne ma dafa mës a toog ci njaareem bi mu toogee ci njaareem dinaa ba mu yàgg mu mel ni ku jaaxle lool ne cëy àdduna ne mbaax ne fees dell ci àdduna waaye mu ne li ko jaaxal nit ñi bëgg a baax ba noppi te mënuñoo baax waaye mu ne li ko gën a yéemati nag mooy ñenn ñi nga xam ne dañoo bëgg a boole mbaax ak mbon Cheikh Bamba ne mbaax ak mbon nag boole ko mënul nekk mu ne sëñ Tuubaa ne leen xam ngeen bëgg a boole mbaax ak mbon nu mel ñu ne ko Mbàkke déedéet mu ne dafa mel ni waaye ju jënd ay cuuju ganaaram yar bi mu yaree yar ba ganaar yi màgg rëy rafet lool mu dem ca àll ba uti benn rab bu ñuy wax kund benn njàppaan loo xam ne fu mu fekk ganaar lekk mu ne guddi jot mu dugal ko ci biir kaaf gi boole ko ganaar yi sëñ Tuubaa ne kon boo xëyee di nga fa fekk kund waaye ganaar moom doo ko fekk kon boole mbaax ak mbon mënul nekk nit da ngay baax rek wala nga kii wala nga bon waaye boole mbaax ak mbon loolu mënul nekk de toujours mokk man nag sa mox du neex ndax yàlla rek moo tax may wax nu ko waaye dégg nag bu yàlla kontaanee sama yoon nekkatu ci waaw pour mu leer ñaar mënu nekk gis nga nit da ngay nekk ci lu baax bàyyi lu bon wala nga nekk ci lu bon gedd mbaax ba faaw waaye boole ñaari nag moom ak naa fekk la moom yàlla nañu ci yàlla musal ndax borom bi subhaanahu wa taala day wax ne mu ne ñi nga xam ne ñoo gëm borom bi subhaanahu wa taala mooy ñi nga xam ne dañuy def la yàlla digle seen kem kàttan la yàlla digle dañ cay def seen kem kàttan mooy wattaqullaha mastataatum borom bi subhaanahu wa taala mun a ragal leen yàlla seen kem kàttan ragal yàlla ay kii la ay martaba la ay niveau la waaye yàlla nee na kenn ku nekk na nga ragale yàlla fa sa niveau toll mooy wattaqullaha mastataatum yaa ngi dégg nit yàlla nag fañ nekk ñoon Cheikh Ahmadou Bamba boo gisee ñu raw ñëpp ba nit ñi jóg daw di leen wuti xëj ñoom mbaax ñoom dañoo passé niveau boobu ñun li ñu sant mooy ragal yàlla mastataatum ragal yàlla sa kem kàttan waaye fa martabay nekk nag mooy yaa ayyuhal ladina amanu taqullaa xaqatu xeeti mooy ragal yàlla dëgg ragal mooy ragal yàlla ci biir ragal ko ci bitti ragal ko boo wéetee ragal ko boo wéetali ko loolu nag foofu la nitu yàlla yi nekk loolu moo tax ñi jotewul foofu topp ci seen gannaaw ngir ñu yeggal leen foofu loolu rek moo fi mën nekk loolu rek mooy nekk nit da ngay nekk ci lu baax bàyyi lu bon wala nga nekk ci lu bon bàyyi lu baax waaye boole ñaari moom Sëñ Tuubaa nee na mënul nekk te borom bi subhaanahu wa taala it wax na ko ci alquran maa jaala allahu li rajulin min xalbayni fii jawfi yàlla ne amul benn jaam boo xam ne dama laa defal ñaari xol bi
yàllaa ko wax maa ja'ala llaahu li rajulin min qalbayni fii jawfi yàlla ne amul benn jaam boo xam ne man yàlla dama laa defal nga am ñaari xol benn xol bi mbaax nekk ci benn xol bi mbon nekk ci yàlla ne déedéet benn xol rek laa defal jaam bu ne xol bi nag mbaax da ci nekk mbon tuxu ci ba faaw wala xol bi mbon nekk ci mbaax tuxu ci ba faaw kenn ku nekk yow yaay seet bu la ci gënal wax naa ko Cheikh Ahmadou Bamba li doon mission am ci kaw suuf mooy jaam ñi baax mooy jëlee jaam ñi ci xol bu lëndëm yóbbu leen ci xol bu leer jëlee jaam ñi ci bokkaale yàlla yóbbu leen ci wéetal yàlla jëlee jaam ñi ci jubadi yóbbu leen ci jub jëlee jaam ñi ci njàkk mbaax yóbbu leen ci baax loolu mooy mission Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mooy mission mbooleem mboolu yàlla yi ci kaw suuf mooy mission it mbooleem yenent yi ndax borom xam-xam yi ñoom ñoo wuutu yenent yi ci kaw suuf yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko al ulama warasatul anbiya toujours dama koy wax ñu bëri dañuy wax sant rek waaye xamuñ luy sant waaw toujours moo ko waaw dañuy wax sant waaye xamuñ lan mooy sant benn jour maa ngi ci waxtaan ak jëwriñ bàcc mi ak ci daayira bi ma ne leen sant yàlla dëgg-dëgg sant mu ngi tàmbalee ci julli waaye sant yàlla it dëgg-dëgg sant mu ngi yem ci julli te loolu buñ ko firee di nga ko xam nga baatu alhamdu jullit bu nekk xam na ko yaakaar naa boo julli suba fi nga tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah boo julli tisbaar fooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah boo julli takusaan fooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah boo julli timis fooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah booy julli gaye fooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah yaa ngi dégg baatu alhamdu boobu borom bi subhaanahu wa taala daanaka ci la dëxëñ cant gi ñuy wax alhamdu boo xoolee ñaata xaraf la juróomi xaraf te xaraf moo gën a wér ci zaahir moo gën a wér ci baatin boo xoolee baatu alhamdu boobu alif la laam xaalonk miim deel gis nga juróom la mooy baatu alhamdu bii firi cant yaa ngi dégg julli timis gars yi gis nga baatu alhamdu bi ñuy jàng ñaatal juróomi xaraf kon gis nga cant mu ngi tàmbalee ci julli waaye cant it mu ngi yem ci julli boo jullee ba noppi leneen loo ci teg tuddee ko ak cant waaw day fekk si julli rek waaye julli mooy bopp bi comme jëmm ni mel xam nga day li jëmm ji foor li ngay sang li muy rafet la pourtant bu ne jëmm bopp bi rek a tax waaye bopp bi moom bu ñu ko see dagg leneen li des nu muy tudd néew rek lay tudd kon gis nga julli mooy cant mu ngi tàmbalee ci julli waaye cant it mu ngi yem ci julli boo demee ci alxuraan xam nga cant dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag te mooy julli xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku nekk jàng nga ne bi yàlla wàcce laay jiite moo di inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka ba kii ba saar bi jeex wala ba ay bi jeex yàlla dafa wàcc aaya ne ñun yàlla nuun gi noonu ta'zim la yàlla mooy waxee noonu mooy màggaayam moo tax buy wax danaan ñun comme inna nahnu ñun yàlla wàcce nañ gis nga inna fatahna ñun yàlla ubbi nañ loolu ñu jàng grammaire mooy ta'zim ni muy tekki mooy màggug yàlla ne ñun yàlla ubbi nañ ak ubbi ñeel la yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir lan ñu jéggal la sa bàkkaar yi njëkk ak yu mujj kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu mujj teewul ci xadis bu wér boo xam ne sunu yaay Aïchatu radiyallahu anha moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan julli ba tànk yi néew yi benn bés yaay Aïchatu radiyallahu anha laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow sama borom kër bu baax yow mi yàlla yónni yow yàlla jéggal la sa bàkkaar yi njëkk jéggal la sa bàkkaar yi mujj teewul ngay julli ba sa tànk yi néew lan moo waral loolu yonent bi tontu ko ne ko afala akunu abdan sakur ndax man du ma nekk jaam buy sant borom kon gis nga julli lan la kon yonent bi afala akunu abdan sakur ndax man du ma nekk jaam buy sant gis nga kon julli mooy ki mooy sant waaw julli mooy sant xam nga borom bi subhanahu wa taala mu ngi waxaat ci alxuraan ne wa qalilun min ibadiyas sakur mu ne ñu néew ci sama jaam ñoo may sant loolu bu dee ulama u zahiri borom xam-xamu zahiri yi ñoom ñoo koy firi noonu waaw wa qalilun min ibadiyas sakur ñu néew ci sama jaam ñi man yàlla ñoo may sant déedéet bu dee ulama u baatini ñoom dañ koy firee ne wa qalilun min ibadiyas sakur ñu néew ci sama jaam yi ñoom ñoo am liimaan ñoo am ngëm yàlla
ndax julli ba lay wér nit bëgg mu yàlla bu julli ndax julli gi wér na déedéet ndax fondement baax yépp mooy lan mooy gëm yàlla nit bu wooree te woor gi teg ko ci ngëm yàlla woor gi baaxul amul woor nit bu génne azaga te génne azaga tegawul ci ngëm yàlla génne azaga nekku fa nit bu demee màkka te dem màkka gi te tegewul ci kaw ngëm yàlla amut yoon ko dem màkk kon jëf yëpp bala ciy benn baax day fekk rek gëm yàlla am ba noppi moo tax yàlla ne nag ñu néew ci sama jaam ni ñoom a gëm as-sakuuru baat bi boo ko calculé ñaata xaraf la alif la laam siin kaaf waaw raa juróom benn xaraf la yaa ngi dégg ponku liimaay ni ñaata la ponku liimaay ni juróom benn gis nga gëm yàlla gëm malaaka yi gëm yenent yi gëm téere yi gëm bés penc gëm ndogal yi gis nga kon baatu sakuur foofu dañ koy firee cant waaye du cant dafay wax ne ñu tuuti sama jaam ñoom ñoo am gëm yàlla kon nit ku nekk rek sa bopp xool ko foofu yaa ngi dégg toujours dama koy faral di wax man du ma toog ci benn jotaay di fen wala wax lu ma gëmul li yàlla wax laay wax kum neex yaa xam kum naqar yaa xam yàlla solo la wax fa man saa afal yumin wa man saa afal yakfur yàlla nee na li ma wax kum neex gëmul kum naqari weddi yàlla wax loolu fa man saa afal yumin wa man saa afal yakfur kon nañ góorgóorlu ci julli te xam ne mooy lépp waaw nañ góorgóorlu julli te xam ne mooy lépp gis nga li tax julli cant yeneen bi wax na ko nit tey bu génnee àdduna ba dajeek borom bi subhanahu wa taala lan lañ koy njëkk laaj bu duggee ci bàmmeelam bu dajeek borom bi lan lañ koy njëkk laaj julli lañ koy laaj yeneen julli lañ koy njëkk laaj bu julli baaxee ñu soog a gëstu yeneen yi ci topp bu fekkee julli baaxul ñu ne yóbbu leen sabar kii daraam baaxul kon kay julli moo jiitu lépp bu ko defee kàddu yi wax dëgg yàlla loolu la ñu ngi gërëm ñëpp di kiir sant ñëpp dama koy faral wax bàcc dafa def yëfi taalib ci soo bi mu ñëwee dañoo waxtaanal ma ne déedéet na jëwriñ bi ci daara ji waxtaan bi mu pare ñu bëgg ma joxe ngant ndax man li ma gëm boo ko daaree fu ñu dajee ko wax ñëpp loo xal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne mu ne wa min fitnatil alim an yakuna al kalaam ahabu ilayhi min al istima mu ne dafa bokk ci fitna yi nga xam ne dina soral borom xam-xam mooy borom xam-xam di wax borom xam-xam yi di ko déglu moo koy gënal borom xam-xam yi wax moomu toog di déglu fitna boobu nañu toujours dañ ci mus moo tax barab bu ma dem mu fekkee borom xam rek damay bëgg ñu wax ndax déglu moo gën a neex wax waaw ndax ñun ñëpp benn lañ bés bi it ñu ngi ñaan na ko borom bi subhanahu wa taala yokk waaw te bu dee dëgg rek dana yokk billahi lazi laa ilaaha illa huwa waaw bu fekkee dëgg rek moo tax ñu di ko def wallahi wal kitaabi dana yokk ndax bésu nitu yàlla du dellu gannaaw ndax bésu nitu yàlla mooy bésu yàlla waaw bésu nitu yàlla wallahi mooy kii moom mooy bésu yàlla rek waaw moo tax bu ñu ko defee ngir jëm yàlla waxtaan ñi ñu war a waxtaanal ñëpp rek teg ko ci ut sàkku yiw ak lu baax yàlla da koy gën a yokk ñu ngi ñaan nag yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala yokk ci barki borom bés bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu képp ku fi nekk it yàlla na yàlla faj say aajo waaw aajo boo am rek te mu jëm ci lu baax yàlla na yàlla faj waaw ñi fi nekk ñëpp yàlla na yàlla may leen wér yàlla may leen gudd fan yàlla may leen fajuk aajo waaw jigéen yëpp yàlla jubaleen ak seen borom kër doom yi it yàlla def ñu topp ndigalu seen ñaari waajur ci barki borom bés bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bu ko defee foofu lañ yëkkatee kàddu ngeen jégal ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jazakallahu xeyr